Mbok Sénégal ak liko wër sen jaxlé jeexna yomi am ay jafé jafé ak ay tolof ci sa dundu mu leundam lool nga bëggon lérru ci sa aduna sétil gaaw Serigne Omar Mbacké nitu Yalla gi mu sétal la wax la fi ngay jaar yomi bëgg ubbeeku ci walu wërseuk ak bayré ak li nga xamné rek mom modi alal nga amé sax rab wala fièvre xel Serigne Omar Mbacké day faj li nga xamné rek mom modi sa jangaro yomi di goor new carton lool ci sa bir négu sey wala sax ngay jigen nga am jafé jafé lool pour am doom Serigne Omar Mbacké mo ci gaaw kon nak gaw len setti Serigne Omar Mbacké mu indi solution ci li nga xamné rek mom modi sen ay problème mom nak mi ngi nekké fofé ci mamel ci cité Mbacké yu fay numéro téléphoneam di 77 154 81 81 wala sax nga o ko ci 77 127 89 89 77 127 89 89. Ak Serigne Omar Mbacké seni jafé jafé da len di deudu présentatrice bi nekkone fofé ci Sen TV di fa liggéey di woyo ci turu Asma Khadija té dal di dem fofé ci RTS demam rek ci boblé kër gu mak Diourna Thiaw té depuis bobo tay mi ngi alimenter beaucoup de discussions sur la toile lolé dim bir ya nga xamné rek ba mu jubé ba tay ñen ci ñi nga xamné rek ay chroniqueur lañ ci télévision yi ñu ngi nakarlu bu baaxa baax jëf ji nga xamné japp nañ ni que ki nga xamné rek mom modi directeur RTS Pape Alé Niang mom moko def té lolé ay mbir la ya nga xamné rek téggu ko ben yoon ci yoon ki ci gëna fess ci ñi nga xamné ñom ñoo gën wax moy ki nga xamne rek mom mo di Mamadou Mansour Diop ba nga xamne jaaroon na fofé ci Sen TV mom nak ay cadeau yam yëkëti mi nga xamne rek ni ki nga xamne rek mom mo di Pape Alé Niang waroon na xol bu baaxa baax ñi nga xamne rek mi ngi leen di tabbu ngir rek ñu dugg ci bobu le cœur da ki nga xamne rek mom mo di Asma Khadija daf ko xam bu baaxa baax maîtriser bu baaxa baax nit koké ndax ñom ñaar ligéen doon nañ fofé nga xamne mom mo di Sen TV il n'a rien contre Asma Khadija waye xamna bu baaxa baax ci condition yi nga xamne mom la doon ligéy fofé ci télévision bobé di Sen TV kon war ngeen jël en aucun cas ñi nga xamne rek dañ doon xex li nga xamne rek moy opposition ba nga xamne jamono gi ñom ñoo nekk ci bop rew mi te amul xex bu ñu xexu rek ngir démocratie wu dëkk bi ni di Sénégal te mom momé di Asma Khadija en aucun cas bokul loon ben yon ci xex bi ndax ci plateau bobé la doon tok di ngañ bu baaxa baax ki nga xamne rek mom modi Ousmane Sonko lolé di mbir ba nga xamne rek mom moko nakari mom Mansour Diop ba taxna mu ngi daldi wax rek ci plateau bobé nga xamne ci lay défé émission di ngañ bu baaxa baax Asma Khadija ak di nakaro bu baakha bax li nga xamne rek mom la Pape Alé def di daldi jël ki nga xamne rek recruter ko ngir rek mu dal ñew liggéey ci kër gogé di RS waye wétu ci ben yoon ndax ki nga xamne rek mom mo di Thioré Mandela ci wëd ga mi ngi way di ngañ bu baakha bax ki nga xamne rek mom mo di Asma Khadija di japp ni ke rek ki nga xamne rek mom mo di Asma jamono gi nga xamne Ousmane Sonko ci la amé won ay jafé jafé ak ki nga xamne rek mom mo di Adji Sarr amul ay cadeau ya nga xamne rek mom Asma Khadija yëkëti wu ko dal di ko tek ci ki nga xamne rek mom mo di Ndodou Ousmane Sonko di ko xass ak diko ngagne bu baakha baax lolé dimbir ya nga xamné rek mom Pape Alé waron na xol ci lool bu baakha baax bañona jeur rek ki nga xamné rek mom modi présentatrice bi dal diko jëlé ci Sen TV indi ko fi nga xamné rek mom modi RTS donc ñom war nañu xol bu baakha baax ñi nga xamné ñom lañuy tabu di leen indi ci bobu le cœur ndax ñi nga xamné rek bokku ñoon ben yoon ci xex bi nga xamné mom la Ousmane Sonko doon xex ak ay ñoñam ngir ñu mëna jotta ci suñu liberté fi ci Sénégal waye mom Thioré Mandela yemul ci loolu ben yoon ndax dem na sax bay xamné ni que rek heure bu paré live am bamuy def mëna ñoo dag ci parti bobé nga xamné mom lay waxé ak présentatrice bi di Asma Khadija dem wëri wat bu baaxa baax émission ya nga xamné rek mom la doon def fofé ci Sen TV ak di ngañ ki nga xamné rek mom modi Ousmane Sonko kon li nga xamné rek mom la Pape Alé def téggu ko ben yoon ci yoon lolé di ay mbir yi nga xamné sénégalais yi bare bari ñu ngi leen di soutenir bu baaxa baax ci cadre yoyé ñi nga xamné wax nañ ko di ñaawlu bu baaxa baax li nga xamné mom la Pape Alé def dal di jël ki nga xamné rek mom modi Asma dal di ko indi fofé ci RTS waye non aussi la amé sénégalais yi nga xamné rek ñom ñu ngi and ak Ousmane Sonko waye ñu ngi dolel bu baaxa baax Pape Alé ci liggéey bu am solo bi nga xamné mu ngi koy def ndax japp nañ ni ki nga xamné rek mom modi Asma Khadija Ousmane Sonko la jotté lon té Ousmane Sonko nekkul ben ñoon ci bopu réew mi té Ousmane Sonko aussi problème ba nga xamné mom la jotté won ak Adji Sarr ay problème personnel la ya nga xamné rek mom la concerné ak ki nga xamné rek mom modi Adji Sarr waye en aucun cas lolé warta mëna té ben yoon ki nga xamné rek mom modi Pape Alé mu def liggéeyam ben yoon ndax ki nga xamné rek mom modi Pape Alé ligéem lay def ci boble télé nga xamné mom modi RTS té RTS kenn momu ko ndax télévision nationale la kon Asma Khadija amna droit ligéy bobu le télé ak keneen sax ko dul mom ba nga xamné rek mënon nañu japp ni que dañ doon ngañ li nga xamné rek mom moy opposition bi fi néwon té jamono gi ñu yoré bopu réew mi mu melni rek télévision nationale la té kenn ku ci nekk rek am nga droit ligéy fofu ñen ñi aussi japp ni que mbir mi nga xamné rek mom la Thioré Mandela di def ak ki nga xamné rek mom modi Mansour Diop lolé soxor kessé la ndax kenn ku ci nekk rek sa wërseuk ngay am waye ki di assa nekk fofé ci Solution TV momi tamit dessu ci
ci ben yoon ndax mom tamen mi ngi japp ni ke ñom ñi nga xamne rek ñuy genn di wax cadeau yi nañu xamne Ousmane Sonko tamen momul li nga xamne rek mom modi RTS té wax yi ñi wax rek ak diko rumalat bu yagge dé melni rek li nga xamné rek mom lañuy tek ci ndodou Ousmane Sonko ak di wax ni ka dafa akimo bobu la télévision di RTL su boba rek day doon deug té Ousmane Sonko momul télé bi ben yoon télé bi télévision nationale té buñu fataliku ki nga xamné rek mom modi Mimi Touré bu mi and ak ki nga xamné rek mom modi Macky Sall amu rek lum dul yëk ki nga xamné rek mom modi Ousmane Sonko té mom Ousmane Sonko bam ko soxla rek ngir liggéey ak mom daf ko dék dal di jëli muy melni du Mimi Touré ba nga xamné rek mom mo doon yëkëti ay cadeau diko tek sen loss kon nañu bay rek ki nga xamné rek mom di pap aleña mu daldi woy ligeyam te baye asma khadija mu ligeyam ndax television nationale ñepp ñoko bok lolé mom mo ndar képé sen acte people bu tay di len jox dig dajé bi benen ñon di len wax ngén abonné ngi ngén baña raté len ci suñu ay programme jërë ngén jëf.